lakk-lakk bi am ci dëkk biñ naan Cànku Malal diggam ak Kédougou toll ci fukk ñaari kilomètre daanaka yàqu-yàqu yu bëri na lool. safara bi dafa jóge ci wetu dex bi nekk fii nii benn xale bu góor moo fa nekkoon doon préparé pour un jardin léegi nag xam naa waa ji dafa liggéey ba mu sonn wala xaw a tayal mu jël taal léegi bi mu taalee nag ngelaw bi dafa amoon doole donc yóbbu safara bi ñëw kër imam bi jël safara si ak juróom-ñaar néeg làkk nañu ak ñu nekkoon aussi lu nekkoon ci biir néeg yooyu yëpp amul dara lu génn donc loolu vraiment ñu ngi koy ñaxtu et ñu ngi aussi ñaan ndimbal moo tax dañuy sant yàlla rek di ko gërëm ginnaaw vraiment amuñu kenn ku ñàkk bakkanam. secrétaire d'état bi nekk ci wetu jëriñ bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu bi yoon mi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu àq ak yelleef di Mamadou Salihou Sow moom mi nga xam ne mi ngi soqeekoo ci Kédougou daal dina indi ndimbal bi nga xam ne mu ngi soqeekoo ci njiitu réew mi Macky Sall jagleel ko ñi nga xam ne dañu loru ci lakk bi am ci dëkk bi ñu naan Cànku Malal. man nag président moom ma yebal parce que xam ngeen ay jour yu néew dafa amoon fii ay incendie voilà dafa ravagé 17 cases et plus la mosquée donc dama ñëw fii nag pour jàppale leen président moom ñu jàppale leen mu jox ma somme de 1,5 million jàppale leen donc c'est vrai que somme bi xam naa du doy mais bu ma delluwaatee dinaa gis ak délégation à la solidarité nationale ak yeneen structure pour xool nu ñuy def pour gën a jàppale village bi. Cànku Malal ci fàttali atum 1993 boobu ak léegi ni si def na ñaar fukki at ak juróom-ñaar am na beneen lakk boo xam ne bu jëkkoon na fa am ci noonu nag ñu ñaax askan wi ne ñu toppatoo bu baax a baax ñax yi nga xam ne ñooy nekk ci wetu kër yi ñu koy dindi laata kon lakk yi nga xam ne bu ñëwee dafay waabale yàq lu bëri ci dëkk bi.